man Saliou Sarr la tuddu, dëkk dëkk bu Ndomor, tool yi may bay ma di ci yëngatu mat na 10 hectares, fukki hectares mat na ko, ci laa nekk di yëngatu maak sama njaboot. Tool yi nag li ma ciy bay mooy pour ci affaire maraîchage dinaa bay supame, dinaa bay tamaate, dinaa bay kaani pambron, dinaa bay soble. Ñu nekk famille boo xamante ni ay baykat lan, parce que bay rek lan am te bay leen yaakaar aussi ci leen fas yéenee dugg. Comme ni ko suñ papa donde si seen i papa, ñoom lan ko fas yéenee donde si ñoom di konne di def loolu. Les enfants, on les amène chaque jour au sang, tout simplement pour qu'ils puissent apprendre, pour qu'ils comprennent pratiquement comment se déroule. À l'âge de 6 ans, ils commencent à prendre les outils, commencent à travailler. Bi ma ci jógee di dem ci ICPN, dama dem pour sama njaboot. Xool naa ne ànd nañu nuy liggéey, mais sunu doole bariwul lool. Exploitation familiale yi ñuy topp, ñi ci ëpp seen activité mooy maraîchage, mbayum dër mi. Ci loolu lañ leen di topp. Ci nan lañ leen siy toppee, ñuy leen di topp ngir ñoom ñu mën di jéem di améliorer, di jéem di soqali seen liggéey boobu. Ci naka da ngay fekk nit si këram comme Paye Saliou Sarr mi nga xam moom lañ nekk këram tey, mu doon yëngatu si mbay naka jekk, ndax baykat lañ ko fekkoon muy bay. Mais jumtuwaayu doy pour mën a mbay, mbay moo nga xamante ni dina yaatu ba mën a faj ay soxlaam yombutu woon. Ñu dem ba si biir kër gi, su ma ñëwee dañuy toog ëtt bi, génne chaise yi teg, xale yu ndaw yi, maire yi, Bay Saliou, ñëpp ñëw ànd doo toog. Ñu xool ba gis ni loolu ñu def kat nekk na loo xam moo gën a jam. Ñu ne ah, ndax xam-xam bu ko defa nga fi. Ñu ne waaw am na fi, bu fi amul nañ ko jéggaani. Bi ñu dikkee di leen topp nag, ci lañuy àndee ak ñoom, di leen sensibiliser, di leen wax ni leen mutuel kat am na fii ci IGPN. Ku ci bëgg a bokk da ngay mel nii, ku ci bëgg a bokk nii ngay mel. Daal lëggee naa ci ba sans mbay wax dëgg yàlla dox na. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko fu ne aw, mu ne ma ñëwal nu dem, ñu daal di ànd dem. Bi ne demee mu ne ma nii ngay def, ma def ko. Daal di génne da calaa jaar ba génne, ma ne ko léegi man damaa yor fukki hectares yonqayte ni dama koy exploité, mais li ma war a exploité lépp mënuma ko exploité ndax ëmma mayen yi ma ko exploité. Ma ne ko xanaa ngeen def bu ngeen ma defalee crédit. Ñu ne ma waaw, ñu ne ma noo bëgg ma ñu jàppale la. Ma ne ko li ma gën a manqué fi ma nekkoon doon forta defi liggéey, ndox ma ndox meen doon liggéey dafa dem, te ndox ma fa mu nekk sori na lool, te ëmma mayen yi ma fa yóbbu. Ñu ne ma lu doy noonu loo que man leen su ma amee mëtur ak ay tuyo yi ca dem de dinaa mën a sama doole dina gën a mën a avancé. Ñu ne ma léegi yooyu day ñu la ci mën a jàppale daal di ma lebal xaalis, bi ma lebalee xaalis ma dem ci lu mësi. Bi nga xamante ni ak ni ma béyee, bi ma béyee ba sama mbay yëg wax dëgg yàlla mënoon na maa daal di yëkkati sama xaalis fay lépp. Mais bi ma demee ba ma xetaanee ak ICPN dama ne dama dañ la bëgg a dimbali comme dañ la koy lebal diirum ñetteet. Léegi da ngay li nga war a fay, li nga war a dugal moom ngay dugal, li ci nga dugal ko sa compte banque. Sama soxlaa jël ci ku feebar ma jël ko faj ko ci, bu ma amee sama soxla faj ko ci, bu ñu soxlaa dund kër gi ñu jël ci dund ci pour kër gi. Ñu coordonné ci loolu ñuy dem ba daaw bi nga xamante ne bay nañ ba suñu bay yegg vraiment am nañ ci xaalis. Xaalis bi ñu amit ñi nga xamante ne ñooy élèves damay seet kenn ku ci nekk li nga xamante ne su ma la ko joxee di nga ci gis sabab
ma jox ñom kenn ku ci nek dem jël ci seen yéré ba buñ leen gissé dañ leen na doomi bor lañ té fekk na ci mbay mi lañ ko jëlé ci yow la déssé mais mom na ci mom ni mo wax lér na ñaar témer yako Ousmane Doun tom joola nga joon déggé yow dañ ko jox bari mais ñeen témer bokk ci ñeen déggé wax la wul la sama xam bo na xam na leen dem ci ñeen dem ba taw ay xol dañ ñu dér ñu do gañ waaw La plupart des jeunes, ñom dañuy nek seen cœur papa yi bëgg bay mais malheureusement buñ bëggé bay tay té amuñu ay moyens là ça pose problème lolu moy waral ñen ñi di xalaat di dem ci ville yi comme Dakar ñen ñi di xalaat dem dans les pays étrangers lay nak lolu non mo waral pratiquement ñun soxla wuñu gën dem fenn di wuti ñun lepp lu ñu am fi lañ ko bëgg amé lepp lu ñu wut fi lañ yam duñ dem fenn parce que fi doy non parce que ñun buñ xolé amnañ ay tool amnañ tout moyen waye amuñu moyen yunu doy pour que manam ñu mëna motti li xamté moy suñu bëbëd li xamté mom lañ bëgg carrément mais tamit lool tam bien que mal ñun duñu dem fi rek lañuy tok and ak suñu waju and ak suñu frère and ak suñu sœur di dem to chaque jour di liguey ni mu waré di ko défé aussi té ni mu waré pour que maam ñu am ci ndjari